asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu baaxoo déglu di topp suñu seen YouTube Auto Xam-Xam ci li nga xam ne dañ koy baaxoo di amal takkusaan gu jot ci weeru koor yi muy mujj baatu Ramadan li nga xam ne dinañu war ci bëccëgu weeru koor yi bu ko defee tey di suñu fukkeelu bëccëg muy al yawmul asir fi Ramadan mu ñuy wan nañu ñoo ngi bëgg a dugg ci li nga xam ne mooy diggu koor gi muy fi wasatu Ramadan kon bu ko defee bokk na ci li nga xam ne dinañ ko sopp ci fukkeelu bis bi ñu waajal ci li nga xam ne mooy xaaj bu diggeel bi ndax bari gum bari ay ngëneel neenañ fi wasatu Ramadan fii fadailun kasiir ngëneel yu baree bari mi ngi ci diggu weeru koor kon fukkeel bu fan bi dañuy war a fàttali li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dee leen ko woor waaye bu leen di fàtte digg ba ndax digg ba am na ay ngëneel yu baree bari di sa nekk kon ci biir fukkeelu fan weeru koor ñu ci boole dëggal as-sidqa mooy dëggal ak li nga xam ne mooy ihsaan rafetal gu ëpp ak li nga xam ne mooy as-sabru muy ñuy muñ du baree bari ndax li ci ëpp ihsaan muñ moo koy tënk as-sidq dëggal muñ moo ko tënk moom tamit moo ko jiital kon bu ko defee ñu di ci jàng alxuraan lu baree bari di ci taxawal salawaat yi ci guddi gi as-salaat fi layli maam alxiyaam fi layli di taxawal guddi gi ci ay taraawix yu baree bari di ci def ay ixtikaaf insha allah suñ borom dinañ ci laqal ay ngëneel yu baree bari wax na ne fukkeelu fan weeru koor képp ku ci génn di waajal digg bi xamal ne yaa ngi ci ak jihaad ndax romb nga fukk jëm fukk ak benn war a jeexal ñaar fukk jëm ñaar fukk ak benn kon loolu jihaad la fi sabilillah waaye nag duñ fàtte ne weeru koor zahrul mubaarakun weeru koor lii bu ngëneel yu baree bari nekk na ci ak ay yiw yu baree bari loolu la leen dindiloon ci bisu fukkeel bi nga xam ne yaatal nañ ci lu bari def ci ay tabinaat wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh